xam ngeen lune de miel xam ngeen ko waaw leen góor lune de miel mooy soo takkaan sa jabar ba nga jël ko na coppet dem ak moom ngeen lolu as lëf toog ab diir doog a ñëwaat ci biir nit ñi. salaamaaleykum fini la récréation. alaay agib na mën naa leen parti Pastef na ngeen def teef naka yi tey bàyyi nañ ki jàmm naka jabar yi ba kenn woppul am ngeen 2 minutes yéen daa am ngeen alaay agib ko xam ngeen lune de miel xam ngeen ko waaw leen góor lune de miel mooy soo takkaan sa jabar ba nga jël ko na coppet dem ak moom ngeen lolu as lëf toog ab diir doog a ñëwaat ci biir nit ñi. moom de la parti Pastef dem nañ ci nguur gi leen doon noos nan lune de miel nan ba ñëw oui s'il vous plaît yéen ngi ne lorsqu'un parti politique accède au pouvoir ses activités en tant que parti ne s'arrêtent pas loolu la de boo xasee jël nguur gi na nga doon doxee ba jot ca nguur ga ñoo ko arrêté da nga cay continuer. ba tax na le parti Pastef doit continuer à fonctionner en parallèle nag au gouvernement qu'il soutient. ba tax na activités yi nga xam ne moom la doon def te parti bi amoon ay objectifs yu bari benn ci objectif yi mu doon jot ci nguur gi boobu buñ ko weesoo dañuy nekk nag jublu ci yeneen objectifs yi. et là dafa am liggéey bu am solo bu mu koy def bu mu ciy def en soutien au gouvernement. Par exemple, je vais donner des exemples. Par exemple, maintenir la cohésion interne, communication interne, assurer une communication efficace entre les membres du parti, les dirigeants locaux, les cadres, etc., etc. Lolo liggéey du parti bi la toujours. Formation et éducation, par exemple, organiser des sessions de formation pour les membres du parti afin qu'ils comprennent en tout cas les politiques et les objectifs du gouvernement. Loolu toujours liggéey yu parti bi la. C'est-à-dire parti ba léegi am na liggéey xam la pour it soutenir gouvernement xam nga gouvernement boo gis dafa am lu muy soxla majorité à l'Assemblée fexe ba maire yu ci bëri nekk ay maires yoo xam dañuy issus du parti. Donc pour les élections futures aussi parti bi dafa am liggéey bu am solo bu ci war a continuer di ko def muy fexe ba mobiliser les gens, implanter parti Pastef dans beaucoup de gox ci Sénégal ba mu am fa jëm ba élection yi di ñëw ñu mën a am une majorité partout au Sénégal. Donc pour ce faire ñii nga xam ne ñooy commission organisation dañuy organiser bis bu rëy fii ci CICES muy dimanche le 2 pour loolu yëpp ñu invité ci Khadim Bamba maître Khadim Bamba mooy conférence yi invité Abba Sall ak Fatou Maymouna Ba xawma député bu ko defee ñoo ñëw jëmmal bis bi mais les thèmes mooy quelle organisation pour le projet souverain ñu tamit appel aux patriotes bu ko defee professeur Khadim Bamba Diagne indi ci ay leeral yu bëri parti li mu warloo gouverneur de parti bi partisans yi nangam les membres du parti et cetera donc loolu lu am solo la en continuant à se concentrer sur ces activités là parti bi non seulement dina soutenir le gouvernement en place mais aussi dina préparer les défis du futur, par exemple les élections et tout ça, maintenir sa pertinence et sa cohésion, aussi dina rester connecté aux électeurs. Loolu mooy liggéey bu am solo bu parti bi war a nekk doxal ko te donc commission organisation nga xam ne lépp lu parti bi ci ñoom lay tënku ñoom it dafa am solo ñu dajawaat xoolaat les perspectives et tout du coup dimanche lañ koy def. parti bi ne dafa am loo xam ne idéologie boo xam ne benn culture bu ñu am benn ADN bu muy doxee boo xam ne du changé mooy parti bi ñi ci bokk ñoo koy doxal ñi ko gëm ñoo koy doxal. dinaa bàyyi fii ci suuf président Diomaye doo ñëw de bokkatoo ci parti bi mais dinaa fi bàyyi numéro Wave ak Orange Money bu fekkee sa compte Wave wala Orange Money des na 1475 yow nga envoyé ñu ko jàppale ñu ko ci bis bi dégg nga yéen député ak ministres yi ku ci am 25 francs 275 xeebuñu ko ak képp kuy patriote
loo mën a am pour que ñu mën a def une grande organisation luy ay écran plat ak ñoom it seen nga yónnee ko ci numéro bi mënoo xam 1000 francs de 225 475 322 loo am rek ci weccit mën nga ko dugal bu ko defee bis boobu jaar yoon ñu xamaat les perspectives organiser waat parti bi de sorte que lépp lu ñu organiser waat ñu nekk activité rek commission bi doon xam nuñ koy doxal ak ñu koy mettre en place xam naa loolu la woon nag loolu la woon naa ne woon danaa leen ko yëgal président Ousmane Sonko yow de def naa di nga ñëw yaa ngi ci parti ba tey yaa ngi ci kon di nga ñëw wallaay Agib boo gisee ku ñaaw comme man nag nuyu la xamal ne man a borom réew mi dégg nga waaw góor Sonko wallaay Agib parti Pastef gone yi ñooy Pastef rek lee